salaatu gi borom Tuuba indi ci mujjug xesnul abraar salaatu gu yéeme la te matale lool baax naa def lool te di teewlu baa di ci sab xol boo koy def li tax ñu wax ne daa matale mooy sëñ bi da ci ñaanaale ñaan yu matale lool yoo xam ne niiwaana nga koy gis salaatu bi mooy daa tàmbalee allahumma salli wa sallim ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbi salaatan wa tasliman taghfiru li bihima wa li walidayya wa li kulli man allamani harfan wahidan wa li kulli man lahu haqqun alayya wa li kulli man talaba minni du'aan amin ya rabbal alamin maanaam sëñ bi bi mu ñaanalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam salaatu ak salaamu moom ak ki ñoñam ak i saxaabaam da caa teg ne salaatu googu ak salaamu gi nanga ma ci jéggale man saa jëmmi bopp nga xam ne boo nee salaatan wa tasliman boo koy def boo wax taghfiru lii bihima dangay teewluwaale loolu ci sa xol mu ñaan yàlla jéggal loolu taghfiru lii bihima yemu ci loolu waaye na nga ci jéggalaale samay ñaari waajur wali walidayya teg ci ak képp koo xam ne mas na maa jàngal wenn xaraf xam nga ku la jàngal aw xaraf rek kooku moom amel nga ko xaq te sa kilifa nga dugalaale ko ci ñaan ga teg ci képp koo xam ne mas naa koo amel xaq ci doomu aadama yi te xam nga ñi nga xam ne amel nga leen xaq ci doomu aadama yi te mënoo leen koo fay daa bokk ci na ngay defee leen jéggalul yàlla wali kulli man lahu xaqun alayya teg ci ba ca mujj mooy ak képp koo xam ne mas naa sàkku ci man ñaan xam nga loolu lu yomb la nit ne la bul ma fàtte ci ñaan ba dem a ñaanal nga xam ne salaatu bi kon boo koy def di ko teewlu ci sab xol day mel ne yii yépp yaa ngi koy matale moo tax mu mat di bari lool أو هنيات